Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ana ko sopp Khadim al Mustafa borom Touba borom Njaareem Khadim al Mustafa Khayrul Khadim Serigne bu mag Cheikh Ahmadou Bamba Khadimur Rasul Khadimul Khadim Mudu Bakke Bari Cheikhna al Khadimi Khadimul Mustafa Khadimur Rasul Mudu Bakke Bari Khadimul Khadim Cheikhna al Khadimi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Khayrul Rasul Khadimu Taha Khadimu Sil Madina Khadimu Sil Fadila Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Khayrun Nasi Khadimur Rasul Khadimu Taha Khadimu Muftah Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Khayrun Nasi Serigne bu mag bi borom tukki bu mag bi borom ñibbisi gu mag gi borom jumaa yu mag gi borom màggal gu mag gi borom weeru safar borom Masalikul Jinaan Cheikhna al Khadimi Serigne Touba Serigne Touba murid yi ana ko sopp baayu Serigne Saliou Serigne bi yaa julli tunu jeewal Serigne bi yaa julli pirandal ba Serigne bi yaa julli ci géej ga julli galwa julli lamarana julli barasil julli kebinda julli Cameroun julli Ifdi Buruki julli Gabon julli Mayonma julli Limberweli julli Foloba julli Wiir Wiir julli Sarsara julli Dawmi julli Galwa julli Bafali julli Limberweli julli Congo Belsi julli Kablabissa julli Sarsara julli Brazzaville julli Kabinda julli Lumé julli Assamé julli Kountuno julli Foloba julli Limberweli julli Wiir Wiir julli Conakry julli Dahomey julli Garambassa julli Giri Giri julli Iddi Buruki julli Jeewal julli Kokki julli Lugolo julli Ndar julli Dakar julli ca géej ga julli ca bato ba Serigne Touba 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 murid yi jóg leen màggal maami Cheikh Mountakha ak Cheikh Sidi Mokhtar yaa julli Brazzaville teewlu julli Kabilna Serigne Touba borom Njaareem Khadimul Mustafa Serigne bi Mbàkke mooy borom jumaa ji santanu war banu amee ku mel na daal teewlu mu ni bëggal ca Mustafa ci xasidaam santanu war banu amee ku mel na daal mu ni bëggal ca Mustafa ci xasidaam nun de sant nañu la Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul lillahi sil wusul muridi nun de sant nañu la Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul lillahi sil wusul ku Yàlla buur ba boole Xaadimu Rasuul
war nga sant sa borom saxoo ko yàllaaw ku yàlla buur ba boole Xaadimu Rasuul war nga sant sa borom saxoo ko yàllaaw muridi ku yàlla buur ba boole Xaadimu Rasuul war nga sant sa borom saxoo ko yàllaaw ku yàlla boole Xaadimu Rasuul war nga sant sa borom saxoo ko yàllaaw xanaa xamoo du ko mu neex nga ne aslamtu nafsi Sëriñ Bamba rekk lay soob mu woola yàllaaw sëriñ bu mag bi fi Tuuba xanaa xamoo du ko mu neex nga ne aslamtu nafsi Cheikh Bamba rekk lay soob mu woola yàllaaw buur yàlla rabbunal karimi mooy ki koy tànnalu nitam ñamu na ma àndal ba jinaani yàllaaw xoorul hiin wal wildaan inda jinaani laay say way lañuy wayantoo bil haqq yàllaaw xoorul hiini wal wildaan inda jinaani laay xoorul hiin wal wildaan inda jinaani laay say way la ñuy wayantoo bilaqi yàllaaw sëriñ bu mag bi fi Tuuba sunu jàmbaar juréy ji fi Tuuba ki ni dimbali tey ji ak bu ëllëgee Xaadimu Rasuul rabbuna al karim mooy ki koy tànnalu nitam ñamu na ma àndal ba jinaani yàllaaw xoorul hiin teew leen borom Tuuba waay xoorul hiin wal wildaan inda jinaani wal wildaanu inda jinaani laay say way la ñuy wayantoo bil haqq yàllaaw borom Tuuba Mudu Mbakke Baari am nga nooru jalaal am nga nooru jamaal min rabbi yàllaaw gaaw la xëyee Tuuba jëm Mbakke Baari Jolof gaaw la gonte Daaru Manaani jëm Gànnaari sëriñ bi gaaw la xëyee Tuuba jëm Mbakke Baari Jolof gaaw la gonte Daaru Manaani
jëm gannaari na nooni Màkka ya defoon njool Màkka noonu it la nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Seex Ahmadul Mbàkkiyu ka yónni woon Seydina Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si kii fi Tuuba Ahmadul Mbàkkiyu borom Tuuba Xaadim Rasuul keroog la maqaama Ibrahima fii bëri ma yomba tubaab ya naa Sëriñ Tuuba mi la jël na sunu réew mi keroog la maqaama Ibrahima fii bëri ma yomba tubaab ya naa Sëriñ Tuuba mi la jël na sunu réew mi keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar Cheikh Bamba di jàpp Cheikh Bamba di jàpp ab madam bu sew dikk daal di fay jaar dikk taxaw fa kanamam daal di ko laal Cheikh Bamba fasaan njàppam ma daal di am aal ba muy masa madam ba dil si laal ko ne tuddi kon moo madam mu tàkk waaye mu far baal ko gaayu Badar ya ñoo ko booleeg deram ba gaayu Badar ya ñoo ko booleeg deram ba gaayu Badar ya ñoo ko booleeg deram ba lal ko ca mbeex ma te dimul ca bël ba Cheikh Bamba daal di jàpp julli tisbaar gaayu Badar ya maamu mu lii doy nog waar keroog la masa feeñal xar baax lu baax ba weesu baax waaye bàyyi Sëriñ Saari moo weesu baax yor yor la gaal gi teddi ba dem Konaakiri bisub di béeri ja noonam yana giri giri ca takkusaan la gaal ga kose dun ba ñu naa tabong marañ yay konte keroog li jëkk gis kurmaana ak timini kurbooy ñemeewi maana Cheikh Bamba mu daal di jàll romb Akara ak waa Cameroun saa sa ndari la wàcc gaal ga ne fa ñuun waxtu la fay taxaw moom gaal ga tubaabe lii mu deqi ila Konaakiri tubaabe ay soqi midi la gaal gay teri midi la gaal gay teri fii Garambassa juróomi fan layam ila Kabla Bisa foofe la daam wàcc fanaan bi sër wëri foofu post bu lëndëm la sore naag Baafali mu dellu war ca gaal ga jaari Lume jaari Asame jaari Kuntunoo dal di xëy jëm ndaw mi ba Mercedes Seex Bamba xëy jëm ndaw mi rambuli goos ca kaw tubaab yi ay armée fii la fanaañ sayam ca waxto Cheikh Bamba way moom Cheikh Bamba way moom Cheikh Bamba way moom te mësula tiimal waxtu ko nga fanaañ se ak lu wàgg ak bolowaar am na leen bu yàgg moo doy waar weesu bara siwil ak ka binda ñu naan ko mbindeef nga am yaay ka bind keroog la daam jàll ba dem naa mba
weesu banaan naag boo ma ànd ak samba gis na keroog piiri songe duudu ma may yor di leen duma Cheikh Bamba sandarma rek sandarma ak soldaaru sandarma rek sandarma ak soldaaru sandarma rek sandarma ak soldaaru ñoom ñëpp ko daaramal ne gaayi daaru ñu fa ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma Bamba bu fi teer keroog la yaa salaat boo jettuli laa yam dan ma nga naa xaataltu ba bët setee la ko tubaab ba woolu daal koy dugal saxaar ne maara bu bii bu leen ko woolu juróomi weer laa dese tey ci réew mi ne maa lay yor na yow mii mag nga yow mii Cheikh Bamba naan ko li ngay bon bon yow tubaab bi na nga xam ne yàlla rek mooy saa watal Muhammadu Rasulullahi mooy saa wetal tubaab ba naan ko danaa la boole ak kumaandan boo xam ne nit ku ñuul la def na yan nang duudu ma bay la tudd ma nga dëkk Sénégal ma nga ca maa yomba yoral ma sunu gaal Cheikh Bamba way moom di wàccee Cheikh Bamba mu dimiri naaw mu jàll ko ngo belsi Bamba mana naaw ko nga falañse ak lu aga bon waar ramu ne leen bu yàgg moo doy waar foofee la fekk kañu wax Balees Jaay mu naan ko yaay Balees am yaay Iblis mu naan ko duma Iblis maay Balees Abdou waañ la danaa la dimbali ndax sa jaamu waañ la Balees fat na yére yi Seex Bamba ya yóbbu ko lu dima ca kër commandant ba di leen terey duma Balees rootal la sëriñ bi ay xandi ana ma seen waagal ganaan ba mandi Balees jox na fa kuy pirim boole ki lankar boole ki daa Cheikh Bamba gurum du sankar dina tax moom Balees Jaañ wan ka taya ma bel sesin daf doon liggéeyal Cheikh Bamba ama jey sesin foofee la sëriñ bi gisee kañuy wax Duudu ma mbay Duudu nga naan ko Bamba tey rek nga xam ne bëy du suuru boy Cheikh Bamba naan ko Duudu ndaw du balam saamaan léemu ko buusu dusu géej day saawaan Duudu nga naan ko yow Cheikh Bamba yaa pànk waaye tey rek ngay xam ne sëriñ sépp maa leen sànk mu naan ko boo njëkkee woon ci man dootoo laal keneen ndaw du suuru maasum baayam sakkantuma kawara maaseg maamam ana ko sopp jàmbaar ja Xaadimu Rasuul borom Tuuba Xaadimu Rasuul cant ñeel na la Ahmadu Bamba wàcc nga wàccaale ñépp am nga neex ma sunu jàmm ma waral demam ci géej ga Xaadimu Rasuulullaay Mbàkke yaa bari rahma keroog bu mu xiifa ni gi Mbàkke baari ngir liggéeyal yonent bi yeesal ngiram ma keroog ma nga njëkk a dajeeg noonam ya jeewal ngir nga day xar baax ñu xam ne Xaadim mi mooy borom karaama keroog ba mu lalee der ba ci géej baayu Sëriñ Saaliw baayu Seex Murtada ana ko sopp baayu Alaaji Muhammadul Faadal keroog ba mu lalee der ba ci géej siggal na Rasulullah siggal na lislaam julli na ba sëlmal yi gàtte gaal ga Xaadimul Xadim sëriñ bi mooy nixmal Xadim tubaab bi xiifal nañ gaynde gu rëy wala gaynde gaag sëriñ bi leen cim taax mu mujj di xontu gaynde ga doggi mburoog tàndarma tubaab bi boole nañ ko nag gu rëy nag ba jublu Bamba
nag ba mu tëbbi keroog ak bul ca mbër ma tubaab bi gas nañu am pax ba max ca Sëriñ Tuuba suul ko maasale ko mooma kan sakan mooma moo ni fàttali kanu sunu maam Ibrahim seex yi nga seexal ma suñoo jeexal li bi yow kon kay baaxal sa mbira Bamba Ceerno Ibra Faati maam Ceerno Ibra Faati maam Ceerno Ibra Faati maam Ceerno ana ko sa baayi seex xam na te ana ko sa borom Daaru Muxti Ceerno Ibra Faati borom Daarul Muxti maam Ceerno la wóolu woon ba jokkoo ndénkaanam maam Ceerno sàmm ko ba Bamba ñibbisi mislaaroon borom Daaru Salaam maam Seex Anta la defoon ne buur muy sab Sulaymaan Seex Anta fu mu yenn mu mel ne it yeyoon na njoowaan yaa gërëm Seex Amadu Ndumbe Xabaan sëriñ ma numbi borom gërëm la ba numbiri jaar la sëriñ ma numbi it murid saadix la borom Tuubaa